bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu suñu borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant suñu borom di julli di sëlmal ci ab yonanteem ak ñoñam ak saxaabaam ak képp ku méngoo moom ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa daara ji nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci silsila bi ñu nekkoon te mooy waxtaane al wirdul maxuus ñu nekkoon ci tamhid bi di waxtaane wird yi Sëriñ Tubaa jaaroon indi woon nañ ci wirdu xaadir ba defoon ci ay jataay indi woon nañ ci wirdu saasali moom itam def ci jataay kon tey jii dañuy sof rek fi ñu nekk incha allah fas yéene ñëw ak Sëriñ Tubaa ak wirdu tijaan jaar bi ñu fi jaar incha allah loolu la ñuy ñëw ci sunu jataay bi tey nga xam ne moom itam mën naa mu nekk ay jataay bañ a doon benn jataay rek doon ay jataay yu xaw a bari ñëwoon naa ci jataay bi weesu xasida gi sëñ bi defaloon Abul Hasan as-Saadili te yorent bi joxoon ko ci ndigal ak la sëñ Tuubaa wax ca wirdam woowu moom wirdu Saadili nga xam ne bokk na ci ay njariñam képp ku ko saxoo da ngay am xusnul xaatima faaw nga deyaale ak gëm yàlla képp ku ko taxoo di ko def moom wirdu Saadili faaw nga sax ci diine faaw nga jub nekk ci diine islaam bu la neexee ak bu la naqare ba tey wax nañ ne képp ku taxoo moom faaw nga am ab cër ci al ulumul laduniya moom wirdu Saadili boobu am na ñoo xam ne sax xasiida wa tarjoona minallaahi xasida boobu sëriñ bi ba tey da ciy way Abul Hasan as-Saadili moo tàmbale ci widaadi liman fi xurbati xaada maxraja bi wirdin azimin baada ma kuntu muxraja tawasaltu bil muxtaari fi xaali xurbati ila man kafaani kulla man kaana muxraja baagi ci naan waxaaniya baaxin kulla suin bi wirdi man li awraadihim fathul la si kaana murtaja maha wirdu sayxin kaamilin jumlatal xataa alayhi ridal baaqil lati ashaka axraja kon am nañu wax ne xasida boobu wirdu Saadili bi la ci sëñ Tuubaa doon wax kon tey nag dañuy sos rek ñëw ci diggante Sëriñ Tuubaa ak wirdu Tijaan lu ñu ci waxtu may ñu jël ko bu ko defee nag bu sëñ Tuubaa ak wirdu Tijaan jeexee nag ñu soog a ñëw nag ci wirdu murit ak ay xaajam ak ay nusuxam ak baax-baax yi ci nekk ak njëriñ ci nekk ak ngëneel ci nekk nga xam ne itam jotaay yu yaatu yaatu lay doon soo demee ci Irwaa Nadim ak li sëñ bi waxal boppam mooy wirdu xaadir la njëkk a jël ginnaaw ga mu jël wirdu Saadili ginnaaw ga mu soog a jël wirdu tarixati wirdu tijaan fa awwalu ma axasa naasu min al awraadi at tarixatu al xaadiriya wa baxdaha at tarixatu saadiliya wa baadaha at tariqatu tijaariya lii la ngay fekk ci Iqnaa'ul Adiim bi nga xam ne ak Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana moo ko def waaye boo demee ci Majmuha bi Sëñ Abdul Ahad dajale woon wala bi Baye Jaañ daare kaamil dajale woon Majmuha boobu tamit da ko fekk nii te mooy sëriñ bi wirdu xaadir la njëkk a jël ginnaaw ga mu teg ca wirdu Saadili ginnaaw ga mu teg ca wirdu ak tijaan waaye boo demee ci an nafaxaatul miskiya fi siratil mbakki yi moom itam ci page 65 moom day fekk bu ne sëriñ bi wirdu xaadir la njëkk a jëfandikoo ginnaaw ga mu jël wirdu tijaan waaye nag wala adri aman axasoo nee na xamul ci sëñ bi ci kan la jëlee wirdu tijaan dafa mel ne baaxi si nii ak daari si nii kenn tudd ci ku sëñ bi jëlee ci moom wirdu tijaan waaw
irwa aw na def indiwu ko su ma jumalit minal baax xar yi indiwu ko gisuma ci gëstu bi ku ko ci indi waaye boroom nafaxatul miskiya nee na wa kaanat tariqatu tijaaniya min at-turuqi hiya allati yuhibbu wa yutir bokkoon na ci tarixa yi nga xam ne sëñ bi bëggoon na ko lool te wa yusiruha ala xayriha loolu la borom nafaxatul miskiya wax nee na li ëppoon nag wa aktaru ma yuxti li muridihi awalan al wirdul xaadir yi wa tijaan yi nee na li ëppoon lañ daan jox murid yi ci mooy ci njëlbeen mooy wirdu xaadir ak wirdu tijaan wa kaana yaqulu inna haulaai asyaaqu fi awali dahrihi kon gis nga xalaa kulli xaal sëriñ bi jëfandikoo na wirdu tijaan waaw muy wirdu wu am solo wax naa gisuma ci gëstukat yi wala ci bindkat yu njëkk yi du Cheikh Mouhamadou Bassir du Cheikh Mouhamadou Diop Dagana ku wax fi sëñ bi jëlee wirdu tijaan waaye xalaa kulli xaal sëñ bi moom waxal na boppam ne jëfandikoo na wirdu tijaan loolu moom sëñ bi waxal na ko boppam jëfandikoo ko ab diir bi mu demee ci géej gi la Jibril rikki ci moom mbooleem li mu yaroon ba deseetul dara lu mos a jële ci nit rek Jibril rikki ko ginnaaw ba Jibril jox ko wirdu xaadir bi waasatati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi alihi wa baraka ginnaaw ga rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam delloo ko tariqatu saasiliya ak wala wirdu saasiliya ak wirdu tijaaniya mu ne bi isnil masaayixi siraafi salaasati ci ndigalu sëriñ si yi nga xam ne ñooy ñetti sëriñ soosu borom wirdu tijaan delloo ko wirdu tijaan bi yonent bi delloo ko bi isnis Cheikh Ahmad Tijaan borom wirdu xaadir muy as Cheikh Abdou Xaadir Jilaani yonent bi delloo ko wirdu xaadir bi isni as Cheikh Abdou Xaadir Jilaan wirdu saasili Cheikh Abul Hasan As-Saasili yonent bi delloo ko ci ndigalu Abul Hasan As-Saasili kon gis nga sëñ bi yoroon na wirdu tijaan waaye ginnaaw bi mu demee ci géej gi Jibril dafa nangoo lépp li mu yoroon waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko joxaat wirdu tijaan ci ndigalu ak Cheikh Ahmad Tidiane kon sëñ bi jël na wirdu tijaan jëfandikoo na ko ay diir bu wat juróom-ñetti at wala lu ko ëpp maa ngi yor benn document bi boo xam ne nii dafa mel ne gouverneur bi nekkoon Ndar moo ko bindoon ak Cheikh Sidiya Baba ma nga naan ko moo jibu mi nga naan ko salaamun taam wala mi ngi tàmbale min amiri Ndar ila Cheikh Sidiya ibnu Cheikh Mouhamad ibnu Cheikh Sidiya salaamun taam moo jibu ilaamuka bi anal kitaaba si baxasa ilee fi amri Mahamad Bamba wa samihtu baagati wa samihtu jamihu ma fihi wal yawma fa inni uxbiruka anna Mahamad Bamba xat axadta baxdaka asiyaan aw taxayara xaalihu lasi xayta baagati min al asiyaa il maskura axasa wirdu tijaan kon gis nga tubaab bi mi nga yëgal Cheikh Abdou Cheikh Sidiya naan ko sëñ bi jël na wirdu tijaan xam naa bëggoon koo jaxaseeg Cheikh Sidiya Baba la bëggoon koo jaxaseeg moom la ba tey mi nga naan ko ba tey mi nga naan ko maa sàmma law be amiru Jolof xaalaa saalika kama sabata saalika indi biir dalaa il waat yi xam naa période yi tubaab bi di bind nii du sori bi sëñ bi nekkee Jolof mooy dëkk boobu di nga xam ne mooy Mbàkke Bari yaakaar naa du sori diggante boobu ndax mi ngi koy wax ne mi ngi ànd ak loolu nag Sàmba Lawbe mi nga xam ne mooy buuru Jolof kon gis nga tubaab bi sax mi ngi bind Cheikh Sidiya ndax jàpp na Cheikh Sidiya mooy sëriñam di ko wan na ko léegi nag sëñ bi sax daa mel ni am na beneen sëriñ ndax jël na wirdu tijaan kon gis nga mi ngi noonu xalaa kulli xaal daal li xew ba xew te mooy li wér mooy sëriñ bi jël na moom wirdu tijaan gis nga sax tubaab bi
di ko kalaamee Cheikh Sidiya di ko yëgal ne sëñ bi jël na wirdu tijaan su ma jumul ba 27 janvier date bi moo desee leer waaye defoon nañ ci date bi nga xam ne dinañ ci dir siwaat insha allah nga xam ne lettre bi arabe la ak français insha allah xëy na dinañ ci dir siwaat mu gën a yaatu waaye am na feneen foo xam ni sëñ bi mi ngi ci waxal moom silsilaam daa mel ne ni ñu ko waxee am na ku ko laajoon te moo tax sëñ bi di ko tontu ne ko alhamdulillahi alladi yaxtasu bi rahmatihi wa nisaa wasalaatu wasalaamu ala man bi barakatihi wa jaahi waqaa al inshaau sayidina mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi alkiram ma safar al mutawassilu bi jaahim afdal maram sant yàlla mi nga xam ne mooy jagleel ci yërmaaneem ku ko sopp julli di sëlmal ci nga xam ne ci barkeem ak darajaam ci la insha bi amee kooku mooy sunu kii Muhammad ak ñu ñoom ak saxaabaam yi tedd yi li fekk kiy def tawasul ci ñoom ci seen daraja mi ngi am gën gi sàkku teef wa baxdu fajsa man xaala wa kalaamu axsan al maqaal fa alam annahu la ilaha illa allah xayran yuxbituka fii kasrin min amsaali suma li yakun min ulumika al jasmiyaat wa maxaarifika al yaqiniyaat anna ma kunta tatlubuhu min maxrifati silsilati tafuusu bi talabihi fa kullu man saalaka an tilka silsilati fa xulluhu nga xam daal dana kon na nga xam sa xam-xam yi nga mën a dogu ak sa xam-xam yi nga xam ne yaqin yaat la yu wóor la yi nga xam ne amul benn sikk sàkk ne la nga doon sàkku ci xam silsila bi mooy silsila si amatu tijaan bi wirdu tijaan wi ne li nga bëggoon da nga ko am képp ku la laaj silsila boobu fa xulluhu ne ko inna kaatiba hadihi al huruf aqasa al wirdu tijaan min alcheikh ahmad ibnu mohamad tijaani alayhi ridwanullahi tabaraka wa taala bi isnin min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam taadduban mahu alayhi ridwanullah képp ku la wax ku la ko laajate am na ñu wax ne sëñ Basiru Seck sëñ Aliou Seck wanaar moom la sëñ bi waxoon lii am na ñu wax loolu ne ko ki bind araf yi daal te mooy sëñ Tuubaa mi ngi jëlee wirdu tijaan mi ngi ko jëlee ci Cheikh Ahmad Tidiane directement yàlla na ko yàlla gërëm waaye nag ci ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Cheikh Ahmad Tidiane joxe wirdu Tidiane te adduban ma woo alhamdulilah ngir lan ngir am ay teggin ak Cheikh Ahmad Tidiane moo tax Cheikh Ahmad Tidiane joxal ko boppam ci ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa tekki ne wa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur lii ma wax nag comme neex nga gëm waaye comme neexit nga weddi waaye nag li la sëñ Tuubaa ko bind daal ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu katabahu alhabdul xadim muhammad ibnu abibillahi asamahu llahu taala wafaqahu wa tawallahu kon silsila bu gàtt la mën ngaa wax ne Cheikh Ahmad Tidiane moo joxal boppam wirdu Tidiane Serigne Touba ci ndigalu yonante bi sallallahu alayhi wa sallama Serigne Touba joxaat ko Serigne Basiru Seck wanaar astafurlah joxaat ko sëñ Aliou Seck wanaar moom mu jëbalu sëñ bi da koo joxaat wirdu Tidiane woo alhamdulilah am na doomi sëñ Basiru Seck wanaar yoo xam ne may itam joxaat na ma wirdu Tidiane woowu te ci bàyyam la ko jële woon nga xam ne kon dama koy jëlee ci doomi sëñ Basiru Seck jooju mu jëlee ko sëñ Basiru Seck mu jëlee ko sëñ Aliou Seck mu jëlee ko ci Serigne Touba mu jëlee ko ci Cheikh Ahmad Tidiane ci ndigalu yonent bi sallallahu amaat naa ko ci beneen silsila boo xam ne maa ngi ko jëlee ci ko xam ne xëy na bëgguma tudd turam waaye doomi ni yaay la ci man di doomi ndey moom itam mu jëlee ko ci nijaayam di sëtu sëñ Touba direct nijaayam jooju jëlee woon ko ci sëñ Basiru Seck moom itam mu jëlee ko ci baayam sëñ Aliou Seck mu jëlee ko ci sëñ Touba waaw kon beneen silsila mi ngi noonu waaye may itam amaat naa ko ci beneen silsila moom wirdu Tijaan mas na ma 90 jëm 91 am na ca korte koo xam ne nii bisub ajjuma la woon fekk la ko jiitu ci koor ga ma dem daari kaamil
di liir ci téere yi ba gis fa téere bu ñuy wax Jawaahirul Mahaani ma liir ko gis ci ay secret yu bare bare yu nekk ci tariqa tijaaniyya waaye nag daa mel ne lu ñu wax rek dañaan faaw nga am al izn min arbaabiha faaw nga am ndigal ca seeni borom ma tegaat téere bi ndax xaw ma fu may jëlee digal loolu waaye guddi korte googu nga xam ne guddi ajjuma la woon nga xam ne korte bi sub ajjuma la ma tëdd guddi gént Sëñ Tuubaa mu ne ma téere boobu di Jawaahirul Mahaani ak rima la ca nekk yëpp lu wér la loo ci topp mu àggale ci yàlla jox naa la ndigal loo ci bëgg a jëfandikoo na nga ko jëfandikoo booba laa ci jële woon wirdu tijaan di ko jëfandikoo ba tey jii nii ci laa jële woon salaatul faatiha ci laa jële woon jawharatul kamaal di ko liggéey gis naa ci lu ne nag lu ne gis naa ko ci kon alhamdulilahi rabbil alamin kon ñu ñëwaat nag ci lañ doon wax rek ashayu bi kon sëriñ bi waxal na boo xam ne jëfandikoo ne wirdu tijaan waxal na boo xam ne Cheikh Ahmad Tijaan jox na ko ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te adduban ma woo yonent bi jox ndigal Cheikh Ahmad Tijaan mu jox ko wirdu tijaan waaye sëñ bi am na fu mu wax ne fal yaalam wal yantabih jamiul alamin ala anna allaha tabaraka wa taala aata abadahu xalilahu xabibahu wa xadima rasulihi وخدم رسول وخدم رسول وخدم رسوله وخدم رسول الله وخليله وحبيبه صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم وبارك على الورد الخادرية والورد الشاذلية والورد التجانية بعد القرآن والحديث وجميع العلوم النافعة تعلما وتعليما بواسطة أرباب الأوراد الثلاثة عليهم رضوان الله تعالى بواسطة المؤلفين عليهم رضوان والرحمة نعم فليعلم نخم mboolem nit ñëpp nañu xam nañu yeewu ne ci bind araf yii wala ci suñu borom mu barkeel mu kawe ma mu ne nit ñëpp nañu yeewu nañu xam ne suñu borom mu barkeel mu tedd ma jox na jaamam bii xaritam bii soppeem bii kii liggéeyal yonent bii di xaritab yonent bii di soppeb yonent bii yàlla na yàlla dolli tedd nga ak xéewal ci moom ak yi ñëpp ak saxaabaam sëlmal ci moom barkeel ci moom lan la ko suñu borom jox lan la suñu borom jox jaamam bi ak kii liggéeyal yonent bi mooy jox na ko al wirdul xaadir suñu borom jox na ko wirdul xaadir suñu borom jox na ko al wal wirdu saafiri jox na ko wirdu saafiri suñu borom jox na ko wal wirdu tijaan yi jox na ko wirdu tijaan ginnaaw bi nga ko joxee al quran ak hadis ak mbooleem xam-xam yi am njariñ ci jàng ak jàngale waaye nag bi mu koy jox bi waasiti arbaabil awraadi salaasati waaw ci kirkanaanu Cheikh Abdou Khadir la al Jeylaani ak Abul Hasan as-Saasili ak Cheikh Ahmad Tidiane sëñ bi ne alayhim ridwaanullaahi taala ñii ñëpp nag yàlla na ngërëmal suñu borom nekk ci ñoom mbooleem xam-xam yi am njariñ tamit suñu borom jox na ko bi waasiti sil muallafiina alayhim ridwaanu wa rahmatu xanaa kon de leer na nañu kon mi ngi noonu sëriñ bi jël na wirdu tijaan jël ko fi mu ko jëlee mu ne wa asnalahu fi ixtaahi jamil awraadi sun borom jox na ko ndigal ci joxe mbooleem wird yi wa fi taalimi jami tawaalif sun borom it jox na ko ndigal mu xamle mbooleem taalif yi wallahu ala ma naqil wakilu lii boo demee ci majmuha tastamilu ala ajwibati Cheikh al Xadim da nga ko fekk page 145 te mooy majmuha bi si Abdul Ahad dajale woon lii da nga ko fa fekk moo tax sëñ bi ku musaana yor ci aw wirdu boo ñëwee ci moom danaan mën ngaa continuer wirdu woowu kon tey fii doy naa yem incha allah bu ko defee jotaay bi di ñëw nag ñu àggale ak Sëriñ Tuubaa ak wirdu tijaan incha allah kon sëñ bi nga noonu jëlee na wirdu tijaan ci Cheikh Ahmad Tijaan directement ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te adduba na ko
waaye jëlee na ko tamit ci sunu boroom bi waasati ak Cheikh Ahmad Tidiane kon mi ngi noonu sëñ bi tamit jëfandikoo na wirdu Tidiane daana ko jox ay nit insha allah jotaay bi di ñëw ñooñu ma ko joxoon danañ leen tudd wassalaamu aleykum wa rahmatullahi